Merci de nous retrouver sur les antennes de Saint-Gallo, amis fidèles internautes, comme chaque mardi, ici c'est une émission débrief, comme son nom l'indique, ça se n'est que de nous faire un jacquard, qui est ce que nous avons dimanche, nous avons été facile d'avoir, nous avons dimanche, 99 chevaux, nous avons 6 groupes, nous avons plein de 2 ans A, 2 ans B, nous avons groupe 3, groupe 1, groupe 2, et nous avons 3 ans, nous avons dit, nous avons dit, journée des 10 Paris, nous avons dit, le président Cheikh Tidiane, nous avons dit, nous avons dit, nous avons dit, comme nous avons fait ça, ce n'est encore une fois en date avec le doyen Diallo, qui est un consultant. Il est aussi aussi rédacteur en chef de Saint-Gallo. Conseil ak lepp ci xel ak xalat vraiment ñu ngi koy encourager diko féliciter di am mbekté di and ak mom ci liguey bi bu len fatané aussi batay en route vers renaissance le 13e édition du grand prix de la renaissance et de l'intégration africaine ñu japp ko le 17 le 18 mai ren nak inshallah rabbi ñu ngi may initiative yok ci yenen innovation lu ci melni équitation consort ak li nga xam té ci mom modi course de province mbapat waye nak nim daan démé lay démé ci li nga mom modi pur sang yi wara juggé ci sous région bi wara ñew fekk ci fi suñu pur sang ak un moment du Grand Prix de la Renaissance. Ma baye doyen Diallo mu nuyo ak internet yu koy sétane ñu yeggal suñu émission. Salam alaykum doyen Diallo. Maalikum salam Cheikha. Ñu ngi santat Yalla di julli ci sangup sang yi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di am mbékté partagé ak yow li nga xamné moy débrief du mardi. Ñu démon nak fa li nga xamné moy hippodrome Diaw Moko du Diop pour le compte de la 10e journée du comité national de gestion des courses hippiques, moy journée des disparus. Di bëss bo xamné bëssu fatéliku ñi nga xamné ñoy suñuy way dawlu waye ñuy jaajeufal le comité national de gestion des courses hippiques ci initiative bu am solo bobu def nañ fa une minute de silence à l'endroit de notre père Cheikh Tidiane arraché à notre affection def nañ une minute de silence ñu jang ay xuluwa ñaanal ko fa mu teud ci suufu yoof Yalla atté ko ci yermandem tabal ko aljane firdausi mu nekkon bëss bo xamné bëss bu am solo la ñu amone nak 99 chevaux mo amone PDAA PDAB groupe 3 plein de 3 ans yi groupe 1 groupe 2 muy 6 courses yo xamné courses yu palpitant la won xamna né dama lay bayyi rek nga déroulé ñuy ñaan Yalla nak koor gi ñu tambali danaka tay amna ñi 8 jours ñi am 9 jours da yaay konté waaw ñi am 8 jours ñi am 9 jours di ñaan Yalla ñu jéxal ko jamm man dal ko konté man dal ma lu ñaan inshallah inshallah comme niko Ali Bao di défé Ali Bao bu ndogu joté rek mu duggal ci groupe bi ne Keur Massar 6 Sénégal 5 parce que mon wa Keur Massar ñom la fala wër bi ñëga feñé Keur Massar 9 légui Sénégal 8 Ali Bao Keur Massar 9 hein Sénégal 8 OK amul problème mais bëgg na nak nga wax ma fan la Keur Massar bok ci Sénégal wala bu féké bok ci Sénégal Keur Massar ci sous région bi la aussi nga wax ma luy jafé li jënt la ay jëm ñu nonu ñu dem nak xolé li nga xamanteni ni mom modi les poulains des 2 ans A yi nga xamanteni ni day 14 partants lañu won daw distance 1200 mètres mu nekkon course bu neex waye aussi course bu tang man je me disais que lén rek lañ waron def catégorie bu daw ba tek rek ñu warat piste bi arroser ko parce que tang fasi da don tang parce que arroser nañ ko mais avant fasi di daw sax piste bu waw na ndax tang waaw xam nga lolu bo gisee moy climat bi muy limu wone kérok amna ci ño xamne sax dañu xam ci hippodrome bi ndax lolu dalon na ma fi daw fele ci tiwawal xam nga 42 degrés du tiaxan daw première journée tiwawon ko war koor bi war koor bi tiwawon la won du tiaxan motax amna ñu fa daanu ndax tangor yi nga xamne ak canicule bi xam nga bo woré ba ngone ak tangor we canicule bi amna noy démé di ñew dem di ñew bëgg ci bolé di filmer wala ngay wax da fay metti aïcha wa course baangi nonu muy nonu plein de 2 ans yaangi nonu doyen Diallo ñu andando commenter ko gis nga nek bi ñu né ép gis nga nonu nga xamné ni la wa keur maxtum andando ñom ñëpp nek ci kanam pour une distance de 1200 mètres doyen Diallo tay soma don commander course bi lan nga ma ci wax wa xam nga course la bo xamné ki nga xamné moy écurie maxtum ñu xey jitu ci kanam gis nga ñu ngi nonu waye fas bi nga xamné mo joggé Njambour divisuer hier gis nga day fas bo xamni gis nga ko mi ngi deglu rek gis nga mi ngi deglu fi mi nek ni ñi ngi am 500 à 600 mètres waye gis nga ko xolal mi ngi nelay xolal gis nga ko mi ngi nelay genn fi mu déclencher à 800 mètres la daw la daw
gis nga ko joké bi ko wara gis nga ko moy ba paré djugé 3ème position 3ème position bo la ñaari face lem len avant mu yex ci tournalu xombol bi waaw Maydene Diallo moko war di joké bo xamné joké bu confirmé la gis nga ko jox na len ben longueur fi mu nek ni muy 8 joueurs hier muy face bo xamné ndari jaw moko mom nga dëkk fele nga xamné moy lugolo kër mbargu balagnan gis nga ko jox na len nak fi mu nek ni 3 longueurs la def 200 mètres moko déssé à l'arrivée gis nga face la bo xamné rawna avec la manière muy face bobu nga xamné mom moy 8 joueurs hier bok fele nga xamné moy écurie njambour bu ndari jaw gis nga ko fi mu nek ni joké bi moy xalé bobu nga xamné moy Maydene Diallo di joké bo xamné joké en forme la ndax gis nga ni nga xamné non la jonganté fas bi nak lay fas bo xamné amna ñaari sortie am 2 victoires ci li nga xamné moy PDA yi day wané né bok na ci ñi nga xamné ay favori la c'est un sérieux prétendant nuñ ko bayyi xel ki nga xamné mo jël 2ème di very love mom tam amna ñaari participation am ben placé gis nga very love Adja Cheikh Sène Ndoye moko bok moko mom ngi joggé écurie Maktoum ki nga xamné mo jël 3ème aussi du Prince Albouri bu Djibi Ndiaye gis nga ko amna 4 participation am ben victoire ak ñaari placé waye ki nga xamné mo jël 4ème place bi di le numéro 5 di Ndey Maguette amna 3 participations Ndey Maguette amna mo jël 4ème amna 3 participations am 2 placé muy course bo xamné course bu am solo la ki nga xamné mo jël nak 5ème place bi gis nga ko moy face bobu nga xamné mom moy Amina di le numéro 11 ñom mok mi ngi bokk écurie Maktoum mom aussi gis nga face la bo xamné dafa régulier amna 5 participations amna 3 participations am ben place wa mu nek course bo xamné dal 8 joueurs hier day wané né mom moy favori bi ndax raw na len avec la manière té sonu ay ci raw na len avec la manière ways you were here mon âme je souhaite que tu seras là que tu sois là tu sois là wow. Je wow. souhaite que tu sois là wow. en français sama sañon nga nek fi wow. muy do am solo amna kumuy fatali ko ci mom nit damay ragal nak man damay ragal parce que amna frère am bo xamné moy Oumar Diaw xam nga mok Oumar ño bok mom mu nek Njambour Oumar nekon Dakar damay ragal ne dinañ ko ci laaj mais ragal na ni Oumar Diaw la ndax nit ku foron ci mom la c'est son frère te xam nga ndari professeur la bo xamné mi ngi def liguey bu am solo ci li nga xamné mo jëm ci walu amélioration génétique hein fas bu melni fas bi nga xamné mom moy expert comptable mi ngi ko tuddé Nidiayam muy Eladji Bassirou Ndiaye Mbaye Anta xam nga bari na ay fas yo xamné juddulu na len bu ci ñew rek da ngay dégg daali motax ñuy féliciter ki nga xamné moy Ndari Diaw ci ndam li nga xamné amna ko am 2 sorties am 2 victoires waye Yabal DR moko préparer jëlé ko Louga indi ko mom tam ñong koy féliciter bu baax baax jaxna acca mom tamit ñu ngi koy féliciter bu baaxa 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 baax gis ngeen nak non nga xamne mom le plein de 2 ans dawe ni jaay ci ñaata temps lañ ko daw ñom 1:33 lañ ko daw 1:33 lañ ko c'est-à-dire aduna moko daw 1:30 sur 1200 mètres ñom ñu def ko 1:33 té bi moy 2ème course am muy wané né 3 secondes de différence mo dox digënté mak aduna ndax le meilleur chrono aduna moko yor aduna bu malal kan samp 1 minute waaw moko def 1 minute 30 waaw sur 1200 mètres donc kon buñu xolé digënté daw ak ren kon Mama Sodo Diaw mo nek gum ba tay favori parce que mom moko def 1 minute 29 waaw moko def 1 minute 29 mu ci gëna daw def 1 minute 30 ak 33 waaw donc kon ba tay Mama Sodo Diaw mi nga xamné mo détenir le meilleur chrono ay ci mu ñu nonu lolou mom mo nekkon poulain de 2 ans a yi nga xamné ni ñom ñoo daw nonu mu nek course bu neexa félicitations encore une fois Ndari Diaw félicitations ci victoire bi fas wi mom nek na fas wo xamné amna avenir ñu ngi lay ñaan yalla lepp lo ci yottu rek suñu borom defalal lo et puis li ci am solo moy xam nga fi bari wul ay favori poule bé bi mu upp ay favori ndax mom ben yon la daw ci course yi ñew wané né meneel gi nga xamné mën nako bok ci favori yi tay ndax bi moy 2 sorties 2 victoires fas leer bo xamné aussi niñ ko bayyi xel bu baax doomu calvos la te yaayam daw na fi xam nga kan moy sa yaay ñu né Koumbis Diaw kan moy sa yaay ñu né Ramata Kumba lool rek dafa doy ay fas la yo xamné daw nañ fi ci course yi ba arrêté ñu yobulen reproduction ñu mëna indi ay
mol yo xamné ñi ngi daw ci kursi di wone seeni preuve Aïcha, mu ñu non ñu ngi wone seeni preuve su baxé rek ñu dem xolé li nga xamné ni momodi poulain de 2 ans bé yi nga xamanté seeni daw nañ ñom tamit distance 1200 mètres ñom ño daw deuxième course bi ginnaw bi nga xamanté ni 16h pile jotna ñu ando dem xoli ko su féké disponible na ñu ñëw commenter ci Aïcha mu ngi nonu Aïcha jog nañu mu ngi nonu pour une distance de 1200 mètres ma ngi gis nonu ki nga xamanté seeni momodi ki kan la mu ngi ci bir grip bi tok soppé waye wa mizane mo koy guen mizane guen ci kanam mizane bu Alé Diagne Aïcha hein mizane bu Alé Diagne mo guen waye ki kan la mo nek ci ligne bi sol casaque rose bi mo nek en deuxième position waye gis nga naxefal tamit ñewna djégé ci soppé tamit ñewna djégé ci waaw naxefal ak soppé ñewnu ñu djégé ci li nga xamné mo moy rawanté bi waye aussi gis nga ko ki nga xamné mom moy bay ibo bawo mom dafa téla génn ci course bi bokul waye gis nga ki kan la mo nek ci kanam fi mu nek ni ki kan la en première position gis nga ko deuxième position bi gis nga ko mu ngi nonu troisième position mizane wa mizane numéro 11 wa mizane mo ñew en deuxième position mizane gennat na gis nga ko mizane gennat na mizane xalé bi ko war moy Ahmed Diop Ahmed Diop wa Ahmed Diop mo war mizane mo gennat nonu waye batay ñi ngi geppalante parce que fi course la bo xamné dañ ko discuter ba jusqu'au bout gis nga ko ñom ñet yeb ñu andado ñi ngi andado bo xol fallu ki kan la bop rek la leen genné waaw waaw légui nak genn na leen nak ba jeex ni ñu ngi ni ci 200 mètres bi waaw gis nga ko fi nak ñom ñaar xaw na ñoo tégante ay loxo mago waaw gis nga fallu mom bi mu tourner xaw na chawiré touti mais ñu ngi buxal da ñom waaw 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 mago mago ci première waaw gis nga ko waaw motax mo fas bi nga xamné gis nga ko motax ñu fay ko gis nga ko fallu fallu fofu biñu arrêt gis nga légui gis nga bayyi ba bawo gis nga fi mu jaar parce que bo génné rek war nga redresser wat say rest waaw téngal sa bir doon téngal sa bir doon pour mëna bañu dugg ci bir course bi parce que corde 1 bi dafa seuss trop ba paré xana dessul espace comme 14 partants ñu génné 14 box yi seuss ko bu baaxa baax mu seuss ci mur bi pour que assez que ñu mëna may touti ligne bi parce que wala ñu jëm ko fofu waaw tegg li ci xaw ko duggal tuti waaw xam nga xalaat nañ ko jamono yi president cheikh waye xam nga course bi ni mu bindo la quoi dafa xawa oval legi côté beulé jëm nañ ko essayer ben année duggal leen ci biir waaw def nañ lu nek mais système bi dal mo ci tané configuration hippodrome bi mo waral li gis nga ko mu ngi nonu ki kan la ngi nonu waye xam nga bi ñu ñëwé aussi dafa am enquête commissaire ñu bayé la nga ñëwul ñu ci enquête commissaire bi ak ñi nga xamné ni non la course bi tëddé ci résultat provisoire waaw après bi ñu dawé ba terre xam nga après dañoo dem consulter li nga xamné moy VAR bi biñu xolé dañu ki nga xamné moy baye ibo bawo dafa tar dugg ci biir course bi waye ki kan la joker bi dañ ko distancer pour gêne ak bousculade gis nga loxo bi muy ñëw moy fallu jop waaw moy fallu gêné na joke bi nga xamne mo waron piacenza ba pare bousculer ko dafa feñ ci arrivé bi motax ñu dakh ko dakh joke bi nga xamne aussi mo waron blaze parce que lañ ne dafa tok ci parcours bi waaw ñukoy massaw bu baax ndax bi moy ñetti yoon ñukoy dakh ça dit dafa changer joke nak cette fois ci cheikh mbacke fall moko war au lieu de ahmed diop waroko ahmed mo war fas bi nga xamne mom moy mizan mu jël deuxième premier bi ki nga xamne kan la moy Piacenza après biñu xolé hors de course yi Piacenza lañu fay premier joker bi ko waron di ki nga xamne mom moy Yamar Gay deuxième bi nek ki nga xamne moy le numéro 11 di Mizane bu Alé Diagne joker bi ko waron moy Ahmed Diop troisième bi nek ki nga xamne mom moy le numéro 9 di Soppé bu Mouri Keita joker bi ko waron moy Saliou Kobar quatrième bi nek ki nga xamne moy le numéro 10 di Naxefal bu Mohamed Fall joké bi ko waron moy Mor Kobar cinquième bi nek nak ki nga xamne moy le numéro 1 di Linguère Fatoumata Sall bu Babacar Mbagny Fall joké bi ko waron moy Ali Diop non le course bi démé moy course bo xamne nak course bu am solo la waye joké bi gêne bi mu def ak bousculade bi à l'arrivée bi ñuy wessu 200 mètres bi motax ñu distancer ko ay fallu diop motax ñu distancer ko ba tax na non rek lañuy def dem xolé li nga xam mo di groupe 3 bi xamna né après dinañ ñëw ci deuxième partie chronique bi pour chroniquer len fée yi nga xam né ñom ñoo am ak lan la ci yoon wax ak décision yi nga xam né mom la ci waaw mi ngi non ay groupe 3 bi mo nek 20 partants doit amone 9 chevaux yo xam né
plus de 3 ans reclassé là parce que notre sœur biñu am motax ñu mëna daw ci fi ku ci melni Fatima hein jogé écurie Gouyard ku melni ki nga xamné mom moy fas bi nga xamné moy daddy ku melni ki nga xamné mom moy Ramadan 5 ki nga xamné moy Mamu Kor fas bi nga xamné mom moy Talibé Diaksaw 2 ak Vadeni ak ki nga xamné moy Nour jogé écurie Adiatchouch ak ki nga xamné moy Toutou Tabane ak ki nga xamné moy Tarnava ñom ñep dañu ñew def départ volontaire waye fi course bi bo xolé gis nga biñu xeyé genn fas bi nga xamné mo nekk ci kanam gis nga ko mom moy Dija gis nga Dija dafa wone mëni na xey genn jox na len 3 longueur waye ki nga xamné moy favori bi di Elicho mu ngi ci bi ko bi tok mi ngi ci deuxième peloton bi tok di deglu fuko neex lay tok mi ngi ci deuxième peloton bi am nañ fi mu nekk ni 800 mètres gis nga ko am nañ 800 mètres waye Dija mo jité gis nga remplacer nañ Dija xam nga Mansour Fall aussi fas la bo xamné fas bu nek en forme la ñew na bok ci li nga xamné moy course bi mané Dija ay wañu dem ñi ngi doon xaar eutu dem sek mbay mu bok ci biir waye mom dafa dañu démé ko ni dafa def ben faux pas bu ndaw wa bus dafa bus parce que dégg na fer bi mom mo dégg mo wéké ko fas bi bus bi muy am 300 mètres ñi jogé ci 200 mètres bi ñëw bi muy am 300 mètres la fas yu bëss motax mu jëwul bok ci course bi gis nga Dija ñëwaat remplacer waat nako waye ñom Mansour Fall ñi ngi non ci kadam Mansour Fall di fas bo xamné nañ ko bayyi xel bu baaxa baax Gawan aussi xam nga Gawan dafa def contre performance gis nga ko limu daw dafa daw en dents de scie Gawan dafa daw en dents de scie ndax fi jappon nañ ne a part Fatima mol yi nga xamne ñoo am ñetti at Gawan rek mom wara mëna impressionner ki nga xamne mom moy Elicho di favori bi gis nga ko Elicho jaar na ci kaw xolal comme d'habitude jaar na ci kaw Mansour Fall aussi xalaato dina participer xolal Elicho jaar na ci autoroute à péage xol ko rek mo nga ne lay dem jockey bi ko war moy Yamar Gay di l'actuel meilleur jockey waaw l'actuel meilleur jockey moy Yamar avec 13 réalisations xalé la bo xamne ren loxo ubbu ko ñu koy ñaanal yalla yalla defal ko jamm amin waaw gis nga ko Yamar mo nek non ci kanam ak Elicho en deuxième position ki nga xamne mo fa nek moy Mansour Fall mi ngi bokk écurie Ibre Degentanor jockey bi ko waron Mansour jockey bi ko waron moy Djibi Ba en troisième position gis nga ko ki fa nekkon moy Damel Amery Ngodé Sobel bu Babacar Magnick Fall jockey bi ko waron moy Khadim Mbay en quatrième position gis nga ko ki fa nek moy Maganeh le numéro 19 pour Dambao jockey bi ko waron moy Mbay Diène Diallo 5e bi nak nek fas bi nga xamne mom moy Mbay Babacar bu Issa Gueye jockey bi ko waron moy Serigne Adi Seck gis nga dafa raw avec la manière té sonul moy ki nga xamne moy Elicho mu ngi nonu raw avec la manière amna nak Elicho xam nga tay mom lañuy wax favori numéro 1 amna 8 participations am 7 victoires 5e journée la daw fas wi tar dugg ci biir course bi lolou rek la massa xotté reçu té 1400 mètres la daw ba paré muy fas bo xamné nañ ko bayyi xel bu baaxa baax ba paré lima jang moy poids bi nga xamné ni mom mo gëna 10 100 bi ni ci course bi Elicho mom moko téggu waaw muy 53 kg 53 kg dafa blocal blocal amna ko de 5 premiers compétition yi ñëw ci kanam grand prix ak lepp def na ni poids am dootul yok say wa blocna fi mu né ni ndax bo amé 5 courses rek da ngay block mom amna 7 premiers sur 8 participations mo am 7 premiers motax fi mu ne ni dafa bloc mais 53 kilos yi ci fas bu meuna daw du dara ndax jockey bi ko nga xamne mo koy war Yamar dafa xam fas wi wa legui mande bi mi mande ci 53 kilos yoyu non mil ko wa yenen fas yi nga xamne ñu ngi wara ñew bu grand prix jotté wala dara ñom ñu wara yok sen poids est ce que du Elicho di len upp avantage fofu non waaw da len di upp avantage parce que xam nga mom tay bu ñuy wax éligibilité ci groupe 3 bi mom qualifié na Gawan lañuy xaar ak Mansour deux ñoy joggé ci groupe 3 bi waaw fekki 4 yi nga xamné ñoy joggé groupe 2 da 8 mo joggé won groupe 1 ak 5 xawma 6 yi nga xamné ñoy point de 3 ans waaw légui nak Elicho qualifié na parce que il faut nga daw juroomi yoon am benn victoire am ay placé waaw pour mëna éligible deux deuxième benn troisième amal placé rek la nga am premier ak yoy bo xolé fi c'est pas compliqué pour Elicho mais c'est compliqué pour les autres Mansour Fall amna mais il faut mu am ben premier ku ci melni Gawan ñu ko doon xaar
mu def contre performance ndax gawane xam nga cheval de valeur la waye gis nga note bi nga xamne mom la am 6e place la jël ngandien moy jockey titulaire mais 6e la jël te gawane don nañ ko xaar ndax semaine yi passé yeb moy 2e ki nga xamne moy Elysio Mansour Fall 6 participation la am 5 placé waaw mangok ay non waaw xam nga koku matal na participation matal na participation waye il faut mu am benn victoire pour mëna accompagner Elysio wala gawane accompagner Elysio ci deux yi nga xamne ñoy wara Elysio ci li nga xamne moy grand prix chef de l'état aïcha ñu dem nak ci li nga xamne ni mom modi les poulains de 3 ans ñom ñoo daw li nga xamne modi 4e course bi ci podrom jom ko du jobu ties aïcha mu ngi nonu départ bi jogna ñoo ngi nonu pour une distance de 2200 mètres gis nga len nonu ñom ñep ñu andandoy def ben bloc ñew nonu di team fi nga xamne mom modi tribune président cheikh aïcha ram nañu doyen diallo waaw xam nga wa xam nga fi écurie professeur sahir tiam mo xey génn han gis nga ko mo ngi nonu ak ki nga xamné dundu ak fas bi nga xamné mom moy numu tudditi mam penda mama soda jaw mama soda jaw nonu mais japat na len legui nak gis nga saway mi ngi ci bir groupe bi rek moy favori bi gis nga mi ngi nonu bondé mo jité 2e peloton de tête bi moy fas bi nga xamné mom moy yegul bour gis nga ko fimi nek ni legui ñu am 800 mètres gis nga ko legui ñu am 800 mètres parce que momor fimu tok ni dafa melni xamna li nek ci loxoy ak yor motax mu baye len ñom ñep ñu and amna ben instant boy xol sax mom mo diriger rawante bi mais xamna ne dem jotagul te bu raw fasi daf len raw ak talal ak distance bu bare mo waral mu tok fimu tok parce que yaakaaron nañ ni meuna gëna arrière fimu nek tok ci ginnaw côté Linguère bi mais bo xolé fimu tek fas wi da ngay xamna li ko ko ñew na ci peloton de tête bi très bien ñew na amna 1000 mètres fimu nek ni 2200 mètres 2650 mètres lo tax mu doy war li du sen distance de prédilection ki groupe 1 groupe 2 groupe 3 ñoo bay daw def ben remarque wa gis nga xeyna genn fimu nek ni jota setan yeb xolal blog la neena len acca jeexna say jeexna xamna li nek ci fasam voilà xamna li nek ci fasam gis nga ko ah mam penda ngi nonu and ak mom mam penda ba pare waxtum dimanche yi ma gis yep ma setlu course yep sa buñ joge fas yep dañuy nek position ba ci 1000 mètres yu ñëk yep dañuy nek entre première ba 5e position mu nek liggey bo xamna ni fas yi ñu ngi am marge de progression bobu likoy waral moy fraîcheur bi ñi indi gis nga tay fi mu nek ni jox na len 6 longueur il est à l'aise waye gis nga mam penda ñëw na ci kawam gis nga mam penda ñëw na ci kawam gis nga mama soole jaw dawal nañ mama soole jaw gis nga ñom ñep ñi ngi door te mom ken dooru ko non waaw gis nga ñom ñep ñi ngi door gis nga ñom ñi ngi door jaar ci autoroute a péage bi ci sago la dawé ci 2200 mètres ñew raw mais wutu wul won sax dara ci autoroute a péage bi ndax longueur bi may mën na tagu ci ligne bi rek gëna noppal fas wi jabal ko ndank ba mu yek mu tek ci normalement mais mom amna secret bu nek ci appayage bi dal xam nga wa amna secret mais nak dadi gawar bu nek un grand jockey waaw c'est un grand jockey mom bunde fas nga xamni indi nako xolal li talal bi mu len rawe dafa bari ci temps 3 minutes 05 secondes temps wu naru gori la naru gori fi mu nek ni 304 lañuy def 304 304 mam penda mo ñew en 2e position gis nga ko en 3e position moy li ngeen ngone jey mom dañ ko doon xaar ci distance bi ndax fas la bo xamne distance bi dana ko favoriser waye gis nga mo jël en est-ce que li amul lu mu feñal wa amna lu mu feñal ci bëss yi nga xamne mo nekk suñu kanam waaw ndax bo xolé ni Elysio dawé ci groupe 3 bi amna lu muy wax bo gisé aussi ki nga xamne mo yegul bour ni mu dawé avec la manière 2200 mètres ñu am 1200 à 1300 mètres xalé bi blocal walé né mom raw na course bi parce que xamna li muy yépp ci état face bi nga xamné amna ko moy li ma wax kérok rek biñuy def pronostic mané la face bi mëna mëkk mëna sim mëna sim waaw lolu ay olof la mëna mëkk mëna sim mëna xey dem ci kanam face yi diko dakh mu ter mëna tok ba mu neexo mu dess 800 mètres ñu badax ko mu genn ñew bu jël premier té lolu la def tay ay ca jox ñu résultat yi nga xamné mom la face daw ak tabek lepp ko ñu dem nak ci groupe 1 bi wa poulet de 3 ans yi ki nga xamne mo raw moy le favori incontesté mu yegul bour
bi moy 3e réalisation mu am ko mi ngi bok écurie Maktoum Jockey bi ko waron di Mamad Dieye mi ngi raw ci temps wu 3 minutes 05 secondes sur 2200 mètres ki nga xamné mo jël 2e moy le numéro 8 di Mam Penda bu Amadou Doudou Gueye Jockey bi ko waron moy Sidi Sow 3e bi nek le numéro 6 di Linguère Ngone Dieye bu Babacar Magnick Fall Jockey bi ko waron moy Yamar Gueye xam nga légui dafal dañ ko transférer mu dem écurie réuni bu professeur Sakhit Thiam 4e bi nek le numéro 16 di Xaré bu écurie Wallo bu les frères Ndiouk Jockey bi ko waron moy Oumar Sar Diallo 5e bi nek le numéro 15 di Chérif bu Alé Diagne Jockey bi ko waron moy Alassane Seck non le poulet de 3 ans yi démé muy course bu neex nak ndax sen distance de prédilection dawé ñuko ñi ngi dawé 2200 mètres waye yegul bour di favori incontesté nek fas bo xamné ñu ko bayyi xel bu baaxa baax ndax yegul bour nek na fas bo xamné amna 6 participations am 4 victoires ak 2 placés ñu ko bayyi xel ndax fas la bo xamné fasu grand prix le connaisseur yep né nañ fas bi fasu grand prix waaw muy mok fas bi nga xamné moy Elysio acha mok fas bi nga xamné mom modi Elysio non lañuy démé rek dem ci li ci top muy groupe 1 bi nga xamné ñom aussi ñom ño daw li di 5e course bi ginaaw bi nga xamanté ci ni 17h30 jotna pour une distance de 2200 mètres mu nekkon course bu neexa neex bo xamné gis nga leen mu ngi nonu 13h partant lañu biñ né ép gis nga ki nga xamanté ci ni tay mom modi Law ko défé sa su nekk ci kanam Doyen Diallo waaw Law mo xey genn waye gis nga wa écurie Lamb Far may ñuko mu noy gis nga wa écurie Mbay Lamb Far Lat Fatim dafa ñew ne ko ay wa ñu dem parce que mom dañ koy yebal mu nek Lièvre waye Lat Fatim bayiko waye gis nga ki nga xamne bara intercalé muy Mubarak Mubarak dafa tay demo ci kanam parce que ya nga gis Jockey mu ngi koy dello bu bëgg tok waaw est-ce que fasu yi d'accord na ci dello buñ koy dello fasu dafa nek fasu kanam wa fasu kanam la nek buñ koy tey ci ginnaw waye xam nga kérok dañu essayer lolu mu ñew waye gis nga tay gis nga ko course baangi non ñu wané len El Capo ngi ci biir groupe bi ki nga xamné moy Tawfiq mi ngi ci biir groupe bi gis nga rawante bi mais dama def ben remarque premier 1000 mètres bi yépp El Capo bokul ci li nga xamné ni mom modi ci ñaari peloton yi mu ngi nek ci 3e peloton bi ci waaw xam nga mo lay wone est-ce que Dimanche indi na deug bu comme bim doon indi ñew ci karam wala bu ñew ci karam mu sikki mu fas yi nek xam nga El Capo de di fas bo xamné bi saison bi ubbeek légui gis nga ko daw sina xoti na fi reçu daw na placé wu waye nañ ko bayyi xel c'est un cheval de valeur gis nga Law boucler na 1000 mètres yi gis nga batay mo nek ci kanam Lat Fatim diko dakh manuko jot li yeb stratégie la waye kéro lañu rawante écurie ci digënté écurie Lamb Far ak écurie bi nga xamné moy écurie réuni bu professeur parce que ñoo doon rawante boy xol doon rawante ci écurie ciut ben la fi muy Medina la Medina te gis ngeen ko mu ngi nonu ci 3e peloton bi man je me dis sax fini waron na mëna jégué ci touti ba bok ci 2e peloton bi légui nak gis nga leen ñu ngi nonu nak and ñom wa gis nga ko mi ngi nonu mi ngi ci 2e peloton bi muy Medina du cheval de valeur am 10 ans waye chaque fois ben yon la xoti reçu nak bi saison bi ubbe ak legui muy fas bi nga xamne moy Medina ben yon la xoti reçu mais yi ci dess yep dafa fayé ko muy fas bo xamne c'est un cheval de valeur ndax adulte na legui 12 ans nga wara arrêté nga war mom amna fi mu nek ni 10 ans ñi mu doon andal genn wal gi yep ki nañ burax rek moko fi ma parce que 10 ans ñu wax mais mom mok la roussam ñoo bokk ben génération wax ñu ci doon waxtaan kéro mais il paraît que fofu dafa am njumte 9 ans le 9 ans la am au lieu de 10 ans waaw yoy yeb jarna vérifier nak dafa nek lu am solo 9 ans la am au lieu de 10 ans mu ngi melni comme tay Eutou Demba Seck Mbay nek ñu ko defal 4 ans tay amna 6 ans mu ngi ci 6 ans waaw voilà mu ngi non waaw parce que dem le groupe 2 wacciat wala groupe 1 wala El Capo mo nek 4e position déclenché na déclenché na xolal Ndey Fama Der aussi ñew na Ndey Fama Der ñew na waye Tawfiq rungu na len genn len gis nga ko waaw rungu na len parce que dafa tok fiko neex ba heure japp jot mu japp ñu tek non Mbaye Diène Diallo ak fas wi dañu and nek ben waaw couple la bo xamne dañu and te fas wi dafa am gaz waaw dafa am gaz gis nga El Capo mi ngi nango 2e bi ci à quelques mètres de l'arrivée le ko nango ci Medina surtout waaw à quelques mètres de l'arrivée gis nga biñuy génn ci box yi mi ngi nonu course lo bo xamné course bu neex la di wané ni Tawfiq qualifié na fi mu nek ni waye waaw qualifié na fi mu nek ni mom incontestablement day qualifié parce que fele japp na ni 8 naru goor ñoy dem waaw mais xalaatoon naa nag buñ ko defoon 10 mu gën mais poulet de 3 ans yi aussi da ci am ay daanaan dañu war a bokk nag ci kii bi parce que temps yi de bari na waaye bu doon hippodrome xaw ne kii waaw c'est à dire xam nga
pour l'un de 2 ans et pour l'un de 3 ans, nous avons constitué la vitrine de l'amélioration de la race chevaline au Sénégal. C'est ce que nous avons fait pour nous. Maintenant, ce que nous avons fait, c'est le numéro 8, c'est le numéro 8, mingi raw ci temps ou 3 minutes 05 secondes joké bi ko woron moy Mbaye Diène Diallo. Deuxième bi nek le numéro 12 di El Capo bu Moustapha Hachem bokk écurie Lamb Far joké bi ko woron moy Fallou Diop. Troisième bi nek nak le numéro 6 di Medina bu écurie Adja Thiouch bu Cheikh Ahmed Tidiane Sy joké bi ko woron moy Modou Dieye. Quatrième bi nek le numéro 4 di Ndamli bu professeur Sakhir Thiam joké bi ko woron moy Mohamed Sissoko. Cinquième bi nek le numéro 3 di Ndey Fama Der bu Yabal Der joké bi ko woron moy Ngagne Dieng ki nga xamné nak mo jël 6e place moy Abdou Rahim bokk écurie Lamb Far bu Omar Bawo Junior joké bi ko woron moy Serigne Adi Seck di wax né fi ki nga xamné mom moy Ndey Fama dafa def contre performance kon touti kon digënté mak ki nga xamné moy Abdou Rahim yef yi ñaaw waye mo jël 5e place waye di wax félicitations taxwa ndax tawfiq ndax tawfiq fas la bo xamné comme nima la ko waxé c'est un cheval de valeur nañ ko bayyi xel bu baakha bax amna 6 participations am 3 victoires ak 3 placés tay mom qualifié na ci ñi nga xamné légui nak ñi xaar moy ay Medina bu rawé ben yoon parce que amna 4 placés bu rawé ben yoon rek day ñew bok ci li nga xamné moy course bi ndax Medina amna 5 participations am 4 placés ki nga xamné mom moy Ndey Fama amna 4 participations am 2 victoires ak 2 placés mom aussi bokku na ci ñi nga xamné ñoo éligible ci li nga xamné moy grand prix bi waye ñu bayyi xel El Capo amna 3 participations am 2 placés mom bu fi rawé rek ci digënté bi man na ñew bokku ci li nga xamné ñom ñoy ñi nga xamné ñom lañu ñoo éligible di wax né ki nga xamné moy Mubarak dafa def contre performance ndax mom amna 6 participations amna 5 placés mom journée bi ñu génné dafa def contre performance muy face bo xamné c'est un cheval de valeur mais journée bele dañu xey door ko mu génné ci kanam gis nga ko mu bok ci li nga xamné moy kenté bi mais journée bi dafa tok ci bir groupe bi gis nga motax arrivé wul bokul ci li nga xamné moy kenté gagnant bi aïcha bokul ci li nga xamné mom modi kenté gagnant bi mu nek course bu neex bo xamanté ni dund nañ ko vraiment amateur yépp contane nañu ñu dem nak ci li nga xamné mom modi ci 6e course bi muy groupe 2 bi nga xamné ni ñom ñoo daw li nga xamné mom modi 6e course bi ginaaw bi nga xamné ni 18h pile jotna ci hippodrome Diomo Kodou Diop bu Thiès aïcha mu ngi non le départ par donné le numéro 8 mu ngi nonu mom mo nek ci kanam muy Alpha Ndiaye gis ngeen ko wa ki nga xam mo di taxwa mu ngi nek di daw ci double aras double aras ko papu jamono mo ngi ci bir waye Diallo acca ñu dem waaw gis nga ko mu ngi nonu ci kanam muy fas bo xamné dañ koy bayyi xel bu baakha bax waye taxwa di wax né fas la bo xamné dafa nek en progrès ki nga xamné moy jamono mu ngi ci bir groupe bi ki nga xamne moy Laurado mi ngi ci biir groupe bi gis nga joké bi ko war joké confirmé la muy xalé bo xamné moy Sidi Sow Sidi Sow mu rawante bu extraordinaire dimanche extraordinaire dimanche gis na gaay ci karam di def li ñu won mu tok ci ay tankam mu tok ci ay tankam pourtant lañuy def ñom ci karam Laurado télé wu ko à 100% télé wu ko mën nako mais dafa xamné bu ko conserver bu fas bu ñibisi la waaw fasu jikko la xam nga amna ñaari course yo xamné ñewul placé jikko ji nangul dugg ci box yi waye bu nango daw rek danger la te xalé bi ko war dafa expérimenté muy xalé bi nga xamné mom moy Sidi Sow yag na ngawar bok na ci xalé yi nga xamné raw nañ grand prix chef de l'état ci Yaay Dieng tay bari na grand prix yo xamné raw nako tay dafa confirmer wané né mom bok na ci ñi nga xamné actuellement ñoy doyen ginnaw pap ñing mom la ak ki nga xamné moy Mamad Dieng ak ki nga xamné moy Amadou Gueye ak koku nga xamné mom moy Mamad ñom ñoy doyen yi ak Mohamed Gadjaga gis nga ko rawante bi mi ngi nonu batay dara xewul waye gis nga ñom ñep ñi ngi tok di deglu ñom ñep ñi ngi tok di deglu waye ki nga xamne moy Laurado bu déclencher rek ñu xamne déclencher na gis nga ko mu ngi nonu ci mom tamit ci aras fi nga xamne fala taxwa nak dafa gis nga taxwa dafa daw double aras mo gënal ni ci kanam dawal fas yu warna dawale fi fas wa xam nga man tournal mu non na tek ay loxom ba gënal fi dafa 10 wa dafa 10 tournal bi nga xamne mo tournal fas yu noy won ci ginnaw jappat nañ ko ci digital wa dafa 10 wa mais nak fas la bo xamne depuis certain temps mi ngi wone forme bi nga xamne mom la amé gis nga ko Laurado ngogu ci ginnaw
Avec la manière ñeu attaquer li nga xamné mom moy dernière ligne droite bi gis nga ko ñi ngi nonu di ñeu ci 200 mètres bi gis nga ko voilà gis nga ko lerr né bu doon taxaw dafa tek ay loxom ci digital limu fournir fofu mo bari xex bi mo xex mo ba paré aussi dafa xawa chavirer dem na lé bayyi ligne bi dawa dawat double aras lolu mo wané li mais cheval face là en forme mi ngi nonu mom mo jël deuxième. Premier, le numéro 7 de Laurado, il y a un temps de 3 minutes 07 secondes. Je suis le premier, Laurado, il y a écurie, Walo, les frères Ndiou. Deuxième, le numéro 11 de Tahwa, Bourian Sidi Mohamed Nian, il y a écurie Adja Tchouchi. Je suis le premier, Pape Ning. Troisième, le numéro 1 de Diamono, du favori, il y a une contre-performance. Je suis le premier, Mohamed Sissoko, il y a écurie Lambafar. Omar Babo mi ngi bok écurie réuni bu professeur Sakhir Thiam 4e bi nak nek face bi nga xamné mom moy le numéro 10 di Daru Sambu Matarnia bok écurie Adja Tchouch 5e bi nek ki nga xamné moy le numéro 6 du docteur Diakharagne bu écurie réuni bu professeur Sakhir Thiam jockey bi ko waron moy Modi Kassé tay sax docteur Diakharagne ñewna bok ci li nga xamné mom moy kenté gagnant bi mu nek course bo xamné course bu am solo la amone feulé nga xamné moy hippodrome Yawma Kodou Diop moy journée des disparus ñu ton ñu ci doon fatlikou suñu way dawlu yi ñi nga xamné ñoñu jitu ñuy ñaan yalla yalna yalla atté len ci yermandem tabaleen aljana firdausi waye di jaajeufal le comité directeur bi nga xamné ño am initiative bu am solo bobu nenañ dañ koy perpétuer chaque année légui buñu duggé ci koor gi 10e journée bi inshallah dañ koy def lo xamné buñu duggé ci koor gi rek dañuy dawal li nga xamné moy journée des disparus mu nek lo xamné lu am solo ñu ngi ci saluer le comité directeur du CNG waye di ci jaajeufal le président mi nga xamné mom moy Mamadou Lamine Diop. Aïe, le président Mamadou Lamine Diop, nous l'avons fait avec dem ci deuxième partie ou chronique bi pour faire une chronique de sinité amna. Nous baye nous annoncer nous l'inga chronique Mamadi. C'est une rubrique chronique de la course. Nous chronique na que d'aller tagoto jolendik d'aller inshallah Rabbi babenen yon. Aïe. Aïcha, mon nous rubrique chronique, nous nak day dadi wane na nak fait yi nga xamantene ñom ñoy am ci course bi mu nek ay fait yo xamne ni may ngowul ak li nga xam mo modi charte bi nga xamantene ni tay mom lañu tek mu nek ci règlement de compétition bi wala décret bi mo waral sa su ne ñu ci waxtaan ngir gën ci mëna yeen nit ñi ak li nga xamne ni mo modi comportement yi nga xamne jockey ñu koy def ak kep ko xamne yaang ci bir course lolo waral rubrique chronique. Aïcha, Iliman su baxé nga may ñu premier élément bi ñu chronique ci waxtaan ak doyen Diallo. Acha fi nak ci 2 ans yi nga am 2 ans baye la entre ki kan la mu ñu nonu gis nga ko fofu fofu la jockey bi waxé né daf ko door cravache xawma daf ko door coup quoi coup donc mais biñu xolé ci ralentir bi ñoo ngi xol ba tay gisaguñu ben yon fo xamanteni ni amna ci c'est-à-dire mom dafa tok jogat wa mais pompe bobu non dafa ne dañ ko door motax mu tok jogat moy jockey blaze wa jockey blaze dafa ne dañ ko tonchu wa jockey blaze mom moy cheikh mbake fall voilà légui nak fini dañ ci gisul coup bu jog wala cravache bo xamné ni dalna buñu ko gëné mëna zoomal ñu xol parce que ba tay gis nga ko mo ngi nonu ñom ñetti fas dañu teglo waaw waaw ñom ñetti ñep dañu teglo ki kan la blaze gis nga len waaw ñogi nonu aïcha bayal mu dem. Je crois que da fa don door and ak tok waaw da don door da fa door bi and ak tok xam nga li nangou nañ ko en France waaw fasi dañuy tok di door di jog di door di tok li waron wax fi daw di tok di door di jog di daw li waron ay seconde lañ lay may waaw yo wax fi gëjëga daw mo wax gëjëga yaangi tok di door di jog di dawal fi boy bi même geste yoy la nek mais xam nga li tay boy xol parce que fi ñi ngi xëccio ñi ngi jëm nak ci xaaliss ba am nañ 800 mètres waaw légui ñom ñep ñi ngi pousse mu len xaaral ma door pour sama fas gisso loxo bi jogna ci kaw gis nga ko loxo bi jogna ci kaw muy door gis nga ko fi sax fallu mom mu ngi pousse waaw fallo ngi pousse mais mom dafa door tok
gis nga tok jogat gis nga ko bondé na jogat ñom ñaar ñooñu ñepp gis nga ko bo xolé yagul yagul tok nañ bondé jogat c'est des faits de course yo xamné xam nga waaw dañ ko bayil mu dem ñu xol 200 mètres bi dañ ko door nak fi man de gisuma dara xawma nak waaw gis na dal tok waaw tok jogat mom gis na ko na dem ci 200 mètres bi ñu xol arrivé bi fofu aussi ñom ñaar geppelante nañ fa mu ngi nonu gis nga ko fi nak fallu mo xawa déborder touti ñeu fekk ci ko boy xol gis nga ko mom mo tamit mu foncé da wëru ci kawam ñom ñaar ñu wërunte gis nga ko fi non gène la ak bousculade loxo bi mom feñna loxo fallu genn na ba ubbeeku ndax mom mo war ki nga xamne moy ki kan la wala xalé bi nga xamne mo war blaze gis nga ko mu ngi non ñi xex ñom ñaar ñom ñaar ñi xex visa na gele ci ginnaw di arbitré wala gis nga ko wa ñom ñaar dañu xex piacenza aussi mu ngi ci biir groupe bi mok misan wa gis nga bo xolé fi naxefal ak soppé wa naxefal ak soppé ñoo nek naxefal mo nek ci ligne bi mo nek ci ligne bi wa j'espère soppé mo mo nek ni ci aras bi wa wa mo nek ci aras bi naxé mo nek ci ligne bi gis nga ko mi ngi nonu misana ngeulé and ak ki nga xamné moy naxefal wayé ki nga xamné moy blaze ak ki piacenza mo nek ci ginnaw légui nak ñom ñaar daf ko gêné ba paré bousculer ko wa lolou mo feñ ci li nga xamne motax biñu démé ñu distancer ki nga xamne momo joker king kan la blaze aussi ñu né xalé bi dafa tok motax ñu dakh ko ay ci ñu né xalé bi dafa tok motax ñu dakh ko Iliman gis nga nak li nga xamne non la poulain de 2 ans bay dawé mu nékkon fé bo xamne dafa am tay ñepp doon ci wérante légui xam nga nak faute yi li muy avantage ki ci ginnaw Piacenza mo nek ci ginnaw xam nga Piacenza Yamar Gaye moko war xalé la bo xamné amna experience mu tok deglu len rek ba gay ray xamné amna problème fautif dina am waaw dina am fautif légui mom muy wërsegam bok na ci experience mu lèr né mëno japp fassi ci kanam nga tok seen ginnaw lijeenti sa deuxième parce que dalay lèr né ñom ñaar ñi li ñuy def ni yow mës nga ko def ñu dakk la ñom ñaar dina am ku ñu distancer wala ko xamné nañ ko dakk bu ko défé yow nga mëna ñew taxaw ba paré aussi fait de course yi dama japp né joker bu am experience bu melni fallu war nako éviter quoi éviter waaw mom do ko fallu depuis 2019 batay ba 2023 mom moy meilleur joker waaw di def ay exploit yu am solo l'expérience bi mu am war nako wone ci digeunte ñi nga xamne ay rakam lañ Cheikh Mbacke Fall apprenti joker la waaw mo waron blaze xam nga fan yele ci ginnaw Ahmed Diop moko daan war dañ ko changer ñu indi Cheikh Mbacke mu war ko Ahmed war fas bi nga xamne moy Mizan bu Alé Diadj mom bokk na ci xaaliss bi cette fois-ci mo jël deuxième biñu daxé blaze dakk ki nga xamne moy ki kan la Piacenza bu ñëwé rek mom moy ñëw placé wu ci soppé ñëw 3e ki nga xamne moy ñëw 4e place mom moy naxefal di fas bo xamne nak man dal fas bu rafet la dafa taru waaw naxefal waaw mo yegul bour ak fas bi nga xamne mom moy Tawfiq taxwa bu xolé da nga nan tubab la quoi machallah ay ci mu ngi nonu ñu dem xoli nak fin de course groupe 1 bi bu ko defé rek ñu daldi andando ñu xol ko gis nga mu ngi nonu bi nak mom moy di groupe 1 bi nga xamanteni yexi nañ ci 200 mètres bi fi yaangi gis digënté fallo ak ki nga xamanteni mom modi boy Modou Dieye gis nga ko fi nak la gaay di wax ne dafa rabattre ci karamam est ce que tay empêcher na fas wi mu daw wala empêcher wu ko lolo defé nani doyen des juges ñom biñu defé sen enquête commissaire japp nañ ne li El Capo def ni yon la motax dakk ñu ko mom lañu fay deuxième fay ki nga xamantene ni mom modi Medina 3e waye fi ni doyen Diallo bo mo don chroniquer lan nga mëna wax ci image bi wa xam nga li course wax dafa lèr muy règlement fas bi na respecter couloir am fas bu ci nek sur ci arrivé la fas bu nek na nga respecter ce couloir ben ñaar aussi dañé bu féké da ngay romb nit ki na fék mom longueur mu am ñaari longueur fu ñaari fas xaj waaw lolu moy problème bi motax la jatt na ñu dem def li nga xamné moy séminaire parce que li mom quoi wow. qu'on puisse dire mom wow. Vraiment am nga beulé gène lañu def ak bousculade mu fegg mais bi rabattre la le fa rabattre mais respecter wul li nga xamné moy ñaari longueur wa bo xolé gis nga ko couloir am lay continuer rek ki continuer couloir am
Toulouse, nous avons une coopération
décentralisé bi am ak hippodrome bu Toulouse lolu président cheikh la ñu fay dem at yu bari yobu fa ay joké di len former di len tagat yobu fa ay officiel technique ku melni commissaire général dem na fa tok xol la fa am ku melni Saliou Ba yor infrastructure dem na fa ñun ñi nga xamné ño nek ci walu presse bi dem nañ fa gis liguey bi nga xamné mo am fofu man mi duguna ci sen salle yi duggu fi joké yi nek andak ki nga xamné mom moy Alain Créfeuille xol visiter mu neen ki c'est un journaliste mi ngi nek Sénégal di yëngu ci walu course kon yoy yeb bu amé c'est des acquis yo xamné am nañ ko dañ koy santé ñoñu nga xamné ñoko def tay li nga xamné Pape Seck def nako aussi continuité lay doon li Papis def continuité la parce que sous région bi légui ñi ngi ñew Sénégal di fi jënd ci ay fas ci gafa kan lay dugg Sénégalais mu nek lo xamne lu am solo la kon renaissance amna ay plateau yu beure beure yo xamne ñu koy wadjal diko wadjal ak ay expert diko wadjal ak ay chroniqueur ak ay journaliste ñu tok waxtane ko tok ak ki nga xamne moy PDG ñu waxtane ak mom initiative bi parce que intégration africaine bi mu ci ina dem nañ dawali Burkina dem nañ dawali Mali ñu ngi xalat Niger confédération africaine ñu koy xalat pour teggu ko yoy yep c'est des acquis yo xamne ñun dañ ci wara bénéficier wu dañ ci wara santat yalla sant nak les pionniers yi nga xamné ñu tambali won yef yi metti ba deuxième génération ñew tay ñuy wax troisième génération ak quatrième génération mu ñom Lamine Diop Aïcha, nous sommes en route vers Renaissance. C'est l'une des grandes dates à retenir. Le 17, le 18, le 19 mai 2024, Fiché Hippodrome, Diom Kodou Diop Boutiès. Nous avons une course de province, nous avons une équitation. Nous aussi un prix de la Renaissance avec l'intégration africaine. Nous féliciter encore une fois le chargé de production, Monsieur Pierre, Moutidef Ligueibou, extraordinaire. Mention spéciale à toi. Félicitations, Président Papi Signan, nous les JR Boubar, Barabar, de Warner Initiative. Parce que quoi qu'on puisse dire, ben grand prix bi mak ci sous région bi mak ci rew mi mak ci fi nga xamanteni ni tay mom moy dekk ñu rañé ñuy dawal fast ci sous région bi yop mom modi renaissance donc ñu lay féliciter bax ndax 13 édition du yoon buñu xolan tay bo doon xayma lim ci def ci ay coparam te au retour sentu ci dara je me dis que bu doon nit ku ci wut dara la kon ba légui bayinako donc nak mu nek nit bo xamanteni mom fasi di daw fasi di am xaaliss rek mom moko ñor ndax gis nañ ni mu taxawo papam ba nimu génné aduna may honoré wat suma engagement ci yow di fédeli wat suma colère ci yow di la xamal ni and ni la rek and mom hein ñod di la rek te bu dagul rek dina dik donc on est tous des jeunes am luñu bëgg am fo xamné fofu lañu bëgg yegg te je me dis que course Sénégal tay bu démé ba toll fi yow sa loxo mo ngi ci jouer nga ci rôle bu extraordinaire ma ngi leni jox di dajé inshallah rabbi dinañ am monsieur Paul fi ci plateau bi ñu waxtané renaissance xamna né bobu dañ koy décentraliser technicien ñu ci xalat aussi dinañ def ay BI sport képp ko xamné ni nak bëgg nga am information ci renaissance da ngay woté ci 77 766 0202 di nga jot monsieur Pierre pour toute information partenaire ma ngi leni wo ngeen ñew participer ci événement bi parce que c'est un événement de taille un événement de marque lepp lo xamné ni rek mu ngi dox ci walum course bi ngeen ñew di ngeen ko fa gis seen xol dina bekk doyen de Diallo joxante dig dajé inshallah rabbi da nga am lo ci sad waaw xana di am contentement rek bok ak yow plateau bi yow ci mom waaw xam nga le plaisir est partagé ci professionnalisme bi nga xamne yang koy doxal ñu ngi koy ñu ngi ci am mbecté bu baaxa baax waye di jaajeufal képp ko xamne propriétaire de chevaux nga joké nga entraîneur nga wala ngay joké ñu ngi leen di jaajeufal ak amateur yi di jaajeufal nak ki nga xamne mo ñu togalon ci régie bi muy Eliman Eliman ñoo waye di jaajeufal cadreur bi di papa ak ki nga xamne mo yor walu infographe di Konare Ibrahima Konare ñu leen di jaajeufal bu baaxa baax di ñaan yalla nak koor gi niñ ko tambalé ñu jéxal ko ci jamm ñaan yalla élection yi wajal mu nek ay élection nek ci jamm ku nek dem wotel ki nga bëgg bu altiné joté ñi ñi xey liggéey parce que Sénégal dëkk la bo xamne dëkk mature la waratu ñoo tollu ci ay élection yo xamne dañuy tojonté ay bop wala di yax wessu lañ fofu indépendance buñ ko amé yag na ku nek na dem xol ki nga xamné mom nga faral nga dem voter bo paré nga ñibi sa kër ci jamm altiné bu joté ñun ñëp ñu xey liggéey yi ci jamm ñuy ñaan réew mi yalla def ci jamm ay ci mu ngi non di len féliciter sen direct dimanche mu ngi toll ci 5300 vues mu ngi non mu nek liguey bo lolu du tiaxan du tiaxan liguey bu extraordinaire la ñu ngi leni féliciter encore une fois di wax le meilleur reste à venir et que la réussite est au bout de l'effort restez scotché pour la suite des programmes de Sen Gallo amis fidèles internautes merci jere ngeen jeuf